mag ji nga xam ni moom la ñuy waajal nag moom la ñuy waaj a daloo incha allah ajuma tey jii bu dellusee ma feggoog nag ñaari borom xam-xam yoo xam ne commission culturelle bi ci njiitu sëñ Sam Mbacké ñoonu booleeg ñoom dana amaat yeneen jataay yoo xam ne daa ngeen ci déggaat ñeneen waaye tey jii ma ànd ak sëñ Cheikh Mbacké mu sëñ Cheikhou ak ki nga xam ni mooy sëñ Mame Balla Guèye sëñ Mame Balla ràññee ngeen ko bare na lu may ànd ak moom jataay fii ci Daaru Salaam ba ci màggal gii weesu ñoo ko àndoon moog sëñ Fallou Gala Sylla kon du ma def rek lu dul jox leen ñu nuyu nag kilifa diine yëpp ni ma ko daa baaxoo defee ajuma bu nekk bu ñu bokk ci tarixa tijaaniya xaadiriya sax ñu profité feddali waat sunu njaal ci Cheikh al Bekkaay wul du Cheikh al Bekkaay mi nga xam ne jóge na fi bërki démb te ñu war ko ñaanal incha allah talaata ju mooy juróom-ñetti fan yi ñi ngi koy jaale ahlu xaadiriya gi yëpp njabootu Cheikh Bou Kounta gi yëpp di nuyu di ziar itam xalifa bu bees bi nga xam ni mooy Cheikh Mouhamed Kounta moom it di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fii te wéral ko ndokkeel leen bu baax a baax ndokkeel jullit yëpp ci ajuma ju tedd ji kon damay jox rek sëñ Cheikhou mu nuyoo bu ko defee bu nuyoo ba noppi ñu jox sëñ Mame Balla. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi topp suñu émission bi ñu ngi leen di nuyu bu baax ci pàkk bu màgg bi ñu nekk di pàkku Daaru Salaam di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saahibul fadila sa sëriñ Muntaxa Basiir xalif général de Mouride di ñaan suñu borom guddal aw fanam kattanal ko ba lim yéene liggéeyal sëriñ bi ci yoon wi mottali ko dañ ànd ko moom noonu la ñuy nuyoo tamit ak ziyaare Cheikh sëriñ Abou Mouhamed mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mudu Maamun di jëwriñu pàkk bi ñu nekk Daaru Salaam moom it di nga koy ñaanal suñu borom dëgëral ko kattanal ko ba naal yi mu am ci yoon wi ñaan ko am ko ci Daaru Salaam suñu borom kattanal ko mën ko loolu ñu ngi koy ñaan di ko ziyaare di ziyaare mboolem képp koo xam ne ñuy dégg ak mboolem waa Daaru Salaam ak fépp foo xam daal ab jullit nekk na fa rawatina taalibu Sëriñ Tuubaa ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Serigne Cheikh ci nuyoo bu rafet boobu di jox sëñ Mame Balla nag boo nuyoo yow yaa ñuy dalal fii Daaru Salaam boo nuyoo nag da ngay daal di waxtaan ak wala nataalal ñi nuy seetaan téléspectateurs yi fu ñu mën a nekk ak sunu kilifa yi nga xam ni àjjuma bu nekk ñi ngi topp émission bi ñoo xam tijaan lañu ñoo xam xaadir lañu laayeen lañu ak fu njabootu l'islam bi nekk rek ñi ngi koy topp émission bi nga xam ne mooy xew-xew diine ji kon boo nuyoo rek fàttali nu pàkk bi taarixam. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bokki jullit yi bokki taalibe yi nu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp yi jëlal sëriñ Muntaxa Bachir ñaan yàlla gën ko yàggal gën ko wéral bu baax a baax di ko ñaanal sëriñ Abou Mouhamad xalifa Cheikh Mahamadou Maamoun kilifa ak Daaru Salaam ñaan yàlla gën koo yàggal gën koo wéral moom njabootu borom gaawaan gi yëpp nag ak mboolem cheikh yi nga xam ne ñoo aju ci kër borom gaawaan boo ko tuddee sëriñ Baara Touré mën naa yóbbaale ñëpp boo xoolee ki doon sëriñ Abou ñu ngi nuyu di leen siyaara di siyaare mboolem ñi nga xam ñoo ngi bàyyi xel émission bii di xew-xewu diine ji sëriñ gi di ko taxawu tey ñu nekk pàkk bu tedd muy Daaru Salaam nga xam ni mooy pàkk bi sëriñ Tuubaa njëkk a sanc ci ndigalu borom tabaaraka wa taala kon képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel jotaay bi ñu ngi nuyu di la siyaara ci barabu tedd bi ak jumaa ji nga xam ni sëriñ bi ko njëkk a rëddal boppam muy fu mu njëkk a jullee fu mu njëkk a noddee muy barab bu sell xam naa comme temps bi dafa xaw a gàtt ni nga waxee léegi rek ñiy bàyyi xel jotaay bi ñu xam ne Daaru Salaam moo ngi ci département Mbacké digganteem ak Touba nekk boo xoolee 7 kilomètres wala 6 mu nekk barab boo xam ne Sëriñ Tuubaa jógee Mbacké Bawal nee na boroomam moo ko wax ne ko tànnal dëkk bi nga tuddee ko Daaru Salaam. kon bi mu sosee yoon wi Mbacké Kajoor ab diir la ci teg rek daal di ànd ak ñi jëkk jokk ci moom ñëw Mbacké Bawal kon Mbacké Bawal la jógee sanc Daaru Salaam naam bi mu jógee Mbacké Kajoor ñëw Mbacké Bawal daal di toog rek lu tolloo ñetti at yàlla wan ko Touba Daaru Salaam
te allahumma innaka qutta zimaami ilal ardi allati ixtartaha lii xam yàlla moo ko tànnal moom nekkul ndaa gis suuf si neex ko waaye yàlla moo ko ixtartaha lii mooy yàlla moo ko tànnal boobu mu ngi Mbàkke bi mu ñëwee nag yàlla bi nga ko tànnalee ne ko nag fii nag suuf su baax la Sëñ Tuubaa tuddee ko Daaru Salaam bi mu toogee ñaari at ci la gis leeru Touba tuddee dem sangi Touba gis Touba bu wër ko ba gis ko tuddee foofa Touba waaye li am solo mooy bi mu ñëwee ci dëkk bi ba gis suuf si ni mu mel ci maam ak set ak yaatu ak neex a jaamu yàlla daa ñëw rek néeg bi ngay jàkkaarloo barab maam Cheikh Anta bi fi la defoon néega moom ku baax fi la wàccee ay bagaasam bi mu ko wàccee rek daal di ñëw rëdd jumaa ji nii jàkka ji ànd ak borom gaawaan borom Daaru Muxti Cheikh Ibra Fall Cheikh Mandoumbe néeg bi njëkk a yëkkati ci taarix si mu roqee sax nettali na ko ñoom ñoo ko yëkkati booba yàlla na ko nag suuf si nag moom mooy suuf si xam man maa la ko tànnal ixtartaha lii wa banaytu fiha addaarayni wa samaytuhuma daara salaam Tuubaa tabarukan bihima yàlla ne ma Sëñ Tuubaa ne ma sañ ko am fi mu nekk benn suuf ma am ci ñaari kër tuddee gu njëkk gii Daaru Salaam jaamu fi yàlla boo xoolee ñaari at kan la ko sañci fukk ak juróom-ñett ci yor safar 18 safar waaw fukk ak juróom-ñett ci safar la sañci Daaru Salaam moom ku baax mu am correspond ak màggal Tuubaa gi boo xoolee bi mu fi nekkee di jaamu yàlla am fi néeg bii di jàkk ji nga xam ne moom la ñuy bëgg a inaugurer incha allah taala dina ci ñëw mu fiy jaamu yàlla moom ku baax ba yàlla wan ko leeru Touba bu ko yàlla wane nag ci la jógee fii nag daal di dem Touba waaye bi mu nekkee ci biir dëkk bi ci jàkka ji nekk jàkkay sàkket ci jamono jooja ne ne sama borom man de tabax naa jàkk kon ni mu yelloog man fii Daaru Salaam maa ngi ñaan yàlla dëkk bii muy jàkk ji ma def ak ni mu tolloog man jamono ji nga def ko muy jàkk joo xam ne mu ubbi mbooleem jàkk yi ma war am ci adduna bépp comme première jàkk di ubbi mboolem jàkkee Sëñ Tuubaa ak fu jàkk maa nekk mooy Daaru Salaam daa nekk wajaxal binaa i daayihi li yaa salaam daara salaam la si gëla xolaam defal sama tax bii Daaru Salaam jumaa jii nii jàkk ji mu nekk loo xam ne wuññi ak lëndëm di indi ak leer waaye nag mu nekk loo xam mooy iftitaax kulli murtaji mbooy mu tëjoon ci man te war ubbeeku ci ay jàkk ak ay yu demee noonu na dëkk bi nekk loo xam mooy ubbi mbooleem yooyu noonu bi fi ñëwee nag ba installé pare daf jàngale xam-xam ci dëkk bi daf jàngale alxuraanu karim di fi sikar gi Sëñ Tuubaa sikar bii yoonu murit am ñu koy def ba léegi nii sëñ bi ko njëkk a dëbbee ci jàkka ji sëñ Jiili di sikar gaa yi di aw dégg naa rawatina diggante timis ak gee buñ masaa nodd murit yeey sikar ba njël anta ñoo ñuy door a kàbbar ba léegi muy am ci weeru koor Sëñ Tuubaa moo ko njëkkee bi mu ñëwee sa lekkaat première nodd julli tusbaar daa nodd moom ku baax sëñ Muudu Muxtaar Mbay dar koy wut ci nodd ga ñu awantoo ñoom ñaar xam Sëñ Tuubaa mooy njëkk a nodd fii waaye mooy njëkk a débbal sikar ci Daaru Salaam gi nii waaye yëmu ki nag mu ni sama borom maa ngi lay ñaan nag ak dal ak lu teey nga may ko Daaru Salaam ak ramtu day fakal xariba yaa salaam fa hablaha sukuna fi Daari Salaam ne mboolem nag li ma jafe woon fii la ma jàppandee jafe woon na ma lool njaboot gu yàlla téye ñu toog Daaru Salaam la ma ko yàlla jàppandalee jafe woon na ma lool am dëkk ak jàkk joo xam mag moom saa bopp fii la ko yàlla jàppandalee moo waroon mu ñaan yàlla mu dem nekk suuf mu nekk suuf soo xam day nekk barab boo xam ni day nekk barab bu sell bu yàllay fajoo aajooy ñee xam ni dañ fi ñëw di sàkku maam lu baax kon ci gàttal noonu la Sëñ Tuubaa jógee Mbàkke Bawal ci weeru safar sañc dëkk bi ànd ak maam Thierno ak borom gaawaan ak Cheikh Mandoumbe ak Cheikh Ibra Fall néeg bii ma nekkoon néegam muñ noddee mu ñëw nodd wala mu daal di jiite def ko ab diir door ko bàyyee sëñ Moxtaar Mbaye ñoo xam ne ñoo ko continué di ko bàyyi da daan nodd di jiital boppam ànd ak di sikkar tamit loolu tamit noonu sëriñ Maam Cheikh Anta mi nga xam ne moom la fi sëñ bàyyiwaat bi mu fi jógee tamit bi mu ñëwee ci noonu la nekkoon suñ Balla wax na ko suñ Musaa Ka nettali na ko saa suñ mosaan nodd Maam Cheikh Anta day ñëw ànd ak mbooloo mi na ko suñ Tuubaa doon taxawee mu ñëw taxawee ko noonu kon loolu dañuy gis ne kon sëñ bi daa fonkoon jàkkam te jàkka tam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ni ahabul bilaadi ilallaahi masaajiduhaa maanaam li gënal yàlla ci kaw suuf mooy jàkka yi wa annal masaajida lillaahi jàkk yi moo tax sëriñ bi nga xam ne ba mu ñëwee tamit noonu la fonke woon jàkka noonu la ci nekk woon bu ñu nettalee histoire sëriñ bi yi nga xam ne sëñ moo ñi ci gën a siiw mooy Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana
ak sëriñ Basiir mi nga xam ne doomi sëriñ bi la ñoo gën a ëpp luñ nettali ci sëriñ bi te liñ ko nettali ñoom ñëpp mooy ne sëriñ bi fépp fu mu masaan a nekk bu waxtu julli jotee jàkk ci jàkk lay jullee moo xam ci tukki la moo xam ñàkk tukki la bu fa nekkee sax bu julli jotee te fekk jàkk amu fi dana am fu mu wërale tuddee ko jàkk ji door faa julli waaye sëriñ bi loolu de xel yi day dem ca ñeenti bant yewoon ca Mayomba ca Mayomba ak jafe-jafe yam ca moom ak suñ bi dam ko faye ni ko suñ borom fayee taxawa ginnaaw bi mu ñibbisee am fi jumaa joo xam ne ci histoire muy rudi jumaa ju ko gën a mag amul fi jumaa Tuubaa am ko njaareem loo xam ne fekkeel na ko boppam taxaw teg xeer ba ànd ko loolu suñ borom mi ngi koy fayee ca jafe-jafe yu mu amoon ca Mayomba ca bëggoon a taxawal jàkka ñu ñëw sampi bant tasaare ko taxaw ko loolu lépp suñ bi daa wane ni kon moom du jullee fenn fudul ci jàkka ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi muy royukaay kat loolu ci loolu nekkoon moo xam julli farata la moo xam julli leen moom danaan julli ci jàkka ji rek leen nekkoon bi mu ñëwee ci Daaru Salaam gi tamit noonu la fi nekk woon bi mu fi jógee tamit noonu la fi magam rakam ju baax ja suñ maam Cheikh nekkoon ba suñ Moussa Ka sax day wax ne suñ maam Cheikh bi mu fi nekkee ay noddukat yu bëree bëri amoon na ko ay imam yu bëri amoon na ko ñii féete woo julli far waxtu juróomi ñii féete woo naafila yi ñee di noddu nga xam ne suñu Moussa Ka boo demee ci marché bi tudd na ci ñu bëree bëri ñoo xam ni sëñ bi da leen a faloon ñu nekk ay noddukat ak dëkk bu mu mosaan nekk comme loolu la suñ Tuubaa sañ ce woon dëkk bi rek dëkk bu mu mën a nekk Maam Seex Anta loolu la fay nekkaat boo demee Tubaatul na am nañu faral nodd nga demal beneen dëkk am ñu faral nodd parce que li war loolu mooy sëñ bi mu koy sañ ci dëkk bi di ko jox bàyyee dëkk bi te moom mu nekkoon ci saayir ndaw ci nañ ko mën a waxee nga xam ne fukki at ak juróom rek loolu tax na dëkk bu mu nekkaat loolu la fay nekk ndax xam na ne sëriñ bi kat mi nga xam ne mooy royukaayam di sëriñam tegtaloon na ko yoon bi mu war a jaar suñ Basiir di wax ci moom du baaxal Xaadim ne sëriñ Tuubaa de daawul taqale kook jàkka ci julli gu mën doon ak lu soxla yi bari bari ak lu yute yi bari bari ak lu gàllankoor bari bari demoon na ba mu jël dañ ko wutaloon na yoon woo xam ne dafay jaar pour dem jàkka ja ndax mbooloo meek niñ ko juboo ak niñ ko yàkkamte la ak niñ ko bëggee gisee tax na buy dem jàkka ji dana am jafe-jafe taxut wutal nañ ko foo xam ne dafay lay jaar di ñam waaye du tax mu di wute jàkka ji loolu nag kuñ ni Sëriñ Tuubaa kuñ ne mooy Xaadimu Rasuul noonu la doxee rek kon du nekk xarit du nekk kiimaan ci yow noonu la sëriñ bi fonke woon jàkka ja nee na nag loolu da koo tàmbali ci suñ Basiru nee na ci ndawam ba ni màggee noonu la nekke woon waaw jamono yi mu nekk Maam Mor Anta Sali nekk ca daara ja di jàng ak lu yite yi bari bari daawul jullee illaa fil jamaa loolu ci mokk borom kon fonk julli rek day wane ni kooku Sëriñ Tuubaa daa fonkoon jàkka ndax wax naa léegi daaw ko defee fulul ci jàkka te la muy jafe-jafe yi mu am tamit nekk ci loxol noonu nekk ci loxol tubaab bi nga xam daanaka amul yenn yaatu gu mu war a nekk teewul daanaka da koy julli te ci mbooloo da koy julli donte moom dong la donte ci jàkk ji la koy dul donte moom dong la donte moom kese la loolu tax na ba ne ñi nettali histoire sax xam nañ ni sëriñ bi barab yi ñu ne xeyntu yëpp di xam naan fii la ñu fay defar jumaa tabax fa jumaa daanaka mooy sëñ bi dafay jaaroon julli fi ñaar rakk waaw dafa jaaroon julli fa ñaar rakk bu ma sa jaar julli fa ñaar rakk jàkka ba tax na jàkk yi li mu bari bari ci yoon wi nga xam ne murid yi ci dabu bëgg sëñ bi ci jàkka tax na fépp fu masaan julli rek fexe nañ ba xamtu ko def fa néegu yàlla ngir xam ne sëriñ bi noonu la fonk woon julli te amul woon ak yaatu nag ci nuñ ko xamee daanaka moom ci ay loxol nooy la nekk waaye gàllankoor lu toll ni fépp suuf ci li mu waroon nekk ci diggante ak suñu borom kon sëñ bi noonu la fonk woon jumaa noonu la ko fonk woon ci Daaru Salaam gi ba mu fi jógee dem Touba tamit noonu la fa nekk gisoo Touba yi sëñ bokkoon na sëñ bi ay mébétam yi nga xam ne bëggoon na ko ci Touba mooy tabax fa jumaa dafa daara ab jàngukaay yooyu yëpp nag dem aji Màkka nga xam ne ñetti mbébét la sëñ bàyyi woon yoo xam ni sëñ Mbàkke Buso wax na ni sëñ bi jotu ko motil te amoon na yéene def ko dëgg la bokk na ci aj Màkka ba mu fi jógee Maam Seex Anta defal na ko ànd ak mbooloo mi njabootu sëñ Tuubaa gi ak ñi ma àndal bokk na ci tamit daara ju mag yoo xam ne dañu fay jànge loolu tamit jamono yaakaar naa ñëpp xam ne am na Seex mu daan ci ñëwaat léegi sax bu baax a baax incha allah sëñ Cheikh mu am solo lool sëñ bi digganteem ak jàkk ni mu ko waxee fi ñu toll nii Touba rek waxuma la fay nekk ci ay jàkk waaye bu dee jumaat rek fu noo julee ajjuma fi ñu toll nii yegg na ci téeméer ak juróom fukk yu teg kon te bi mu fiy jógee waxuma ab jàkk am na fa waaye ma ngoog kon daal yàlla fay na ko bu baax a baax ndax sëriñ bi xam ngeen li mu doon bëgg-bëgg Touba bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Daaru Xuddoos fekk fa ba xamal ko ni que da ngay génn dëkk bi ndax natt du la fekk yaakaar naa ne benn jàkk jooju rek la fa bàyyi woon
benn boobu la fa bàyyi woon ak jàkk ji nga xam ni mooy Touba te feggoo woon ak bërëb muy fi nga xam ne mooy bërëbu jullikaayu Idi loolu la fa bàyyi woon. sëñ Mame Balla sëñ Cheikh mu sëñ Cheikhu dugal nañu ci nag maam Cheikh Anta ni mu doone dëkk bi nekk kilifa dëkk bi bi mu fi jógee sëñ Modou Mamoun wuutu ko lan moo waral maam Cheikh Anta jot Daaru Salaam ak liggéey bi nga xam ni moom la fi liggéey ak ñi mu àndaloon ba tey jii kenn ci sëtu ñooñu di sëñ Ablaye Dia bu Sénico liggéey bu toll nii ci ndigalu buntam ci sëñ Touba buntam ci maam Cheikh Anta buntam ci sëñ Modou Mamoun di ki nga xam ne mooy sëñ Abou Mohamed moom sëñ Modou Mamoun. jërëjëf sëriñ Jiili Abdou Khader sëriñ Cheikh Mbacke jërëjëf loolu keroog la Bamba may Njool Anta Daaru Salaam mu sax fa fukki at ñu ñam di sant. xam na sëñ bi ak may moo ko may. da koo sanc boo xoolee moom ku baax ki dasas. am fi ñaari at rek dem Touba rek may si ngaawaan dëkk bi. si ngaawaan si Touba ko moom la njëkk a defar sëñ Jiili. bi mu ko sancee daa ñëw installé ñaar fukk ak benn ci noddukat ak ay imaam. di leen fay ba léegi nii kilifa gu taxawee ni si ngaawaan taxawee bëriwul. ñaar fukk ak benn ci noddukat ak imaam ñii naafile ñii di jàngale xam-xam ba Cheikh Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima fii la jàngee. kon day mel ni sëñ Tuubaa xam ne jax mu jox ko dëkk bi làmbutul xam nañ Cheikh sariya la juy dox ak xaqiqa ñu mën a war a juy dox. bu ñëwee bi mu installé dëkk bi ànd ko mboolem kilifa yi moom sëñ Gaawaan. yar leen ci wàllu xam nga neewoon na sëñ Tuubaa neewoon na ku bëgg a boole tërbiya na dem fa Cheikh Anta. baa fa Mandumbe ak Ibrahima Sarr. Cheikh daan yare. loolu si Moussa Ka wax ci Jaw sa kóor. bi maam Cheikh Anta toogee nag bi mu toogee daa yar gaa yi ci wàllu xam-xam. ak jàng ak jàngal daf fi daara ju mag si mu jow paxa. daan na jàngale fii. ci fii ci Daaru Salaam Daaru Salaam. sëñ Thierno Jaw paxa ñoo ngi koy nuyu bëgg dem rek ñu ngi toog mu ci wax lu baree baree bare. sëñ Modou Jaw paxa sultaan. sultaan aarif yi daan na jàngale fii. si mur gay jëm buy daan nekk si ngaawaan. si ngaawaan si mbag bu so moom si ngaawaan da ko defee maanaam idole boo xam ne wàllu xam-xam moom lañ daan diisool. moo tax mu yoree dëkk bi moom si ngaawaan jàkka ji dox ba Daaru Salaam am fukki at. 95 bi si waa demee ci géej gi la fi jógee dem ay gaawaan ak ay ñam càqami fu ne ma def fa jàkk. ngaar mooy ki njëkk a tabax jàkka sama tabaxin woo amoon bu njëkk. moo waral bi Sëñ Tuubaa gisee ni Cheikh mën naa taxaw dëkk bi. si ngaawaan bi mu ñëwee gis Sëñ Tuubaa bind ci Daaru Salaam xasida goo xam day firndeel ni jàkk ji ñor na ko. moom ku baax. dem na banaan sax moom Sëñ Tuubaa dëkk bii ma sanc mi Daaru Salaam. yàlla yasir matalibi fii daari salaam. waxay suma makastu innaka salaam. te li ci jiitu nag mooy li nga fi war a taxaw mooy na diine ji dox. si ngaawaan doon fi taxawal diine bu baax a baax a baax. daana yàlla man de wa kulli may yu'aynu nii. nekkal ma Daaru Salaam nekkal ma ñi may dimbali ci dëkk bii ba jàkk ji taxaw. si ngaawaan moo tax amu woon fitu bàyyi jàkki Daaru Salaam muy bañ a fonctionné ci wàllu jaamu yàlla. dëgg la. moo tax wa najjinii min kulli maa yuhiinii ne waaye lépp loo xam damay doyee dal na ma ko fegal. si loolu wax ci Daaru Salaam mi ko sañcee. mën naa ne xasida googu mooy ma la Fawzeyni bu Daaru Salaam boo xoolee ndax moom lañ njëkk a way ci Fawzeyni. ne boroomam ku ma fi liggéeyal nag ku ma fi liggéeyal li ma bëgg. te Cheikh la ko jox waaye yow mu ci Cheikh ku fi liggéey boo xam daal day taxaw tax dëkk bi jëm kanam ci wàllu jaamu yàlla. kooku na nga koy jéggal na nga ko may xéewal. mu mel na bokkul man xadama ne aw saara. fan la ji wax fi lu aw saara. Fawzeyni. waaye yëmu ci moom ku baax bi si ngaawaan ñëwee ba installé dëkk bi nag. am fukki at yoo xam nii la doon fonctionné 1986 la ko suñu baa sanc. 88 la dem Touba. la ko may si ngaawaan ba 95 dëkk baa ngi fonctionné noonu. ci ay daara ci ay fu ñuy jàng xam-xam ak fu ñuy tërbiya. fii mawlud la fi ndool fu ñu daan jàngi xasida di fi mawlud. ba léegi ñoo koy def. ñu ngi koy def ba tey waaw. kon da koo fonctionné da koo aaroon maam ci wàllu. daara jàkka fu ñuy sikkar ak fu ñuy taggee sallallahu alayhi wa sallam. mooy mawlud bi. waaye suñu tubaab bi mu ñëwee fii kasaalika masal gi naan mi ko commencé Mbàkke. fii la ko àggalee lañ wax. ci armée la ci yër googu nga xam moo ngi ba léegi nii. bi si nga ñëwee nag liggéey bu am solo nii fonk jàkka ji lool. Basiiru ba mu ñëwee wuutu ko. moom tam taxaw noonu. dana woo sëñ Modou Lamine Touré mu yoroon seen asu gaawaan daan na fi jiite. walaay sëñ Modou Lamine Touré walaay. daan na woo Alay Sëriñ daan na fi jiite fexe maam ba dëkk bi ñëpp am fi maam ci wàllu jaamu yàlla ñëpp jaamu yàlla. jàkka ñi fonk ko lool. si xaar Musaa na ñëw
booba jàkka yi ni meloon booba jàkka yi sengale booba mënagul nii booba ñoom ñëpp xam ne jàkka ji kat foofu ñu tolloo ñoom tolloo nañ ko fa seen doole yooyu noonu bi sëñ Alaji Tàkku ñëwee saa lekkaat moom itam fonk barab bi lool bi sëñ Ibrahima Ndar ñëwee noonu sëriñ Sam si Moussa Keet noonu waaye yàlla def na maam dëkk bi mu nekk dëkk boo xam ni ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee ak ni mu nekkee ci xolam yàlla may kenn ci seexam yi alaaj Ibrahima Dia xam ne moom keroog 1945 46 daa wax ni moom benn yéene la am ci kaw adduna wala ñaar dem Taïf saara Cheikh Moustapha al Karim moo ko wax ak tabaxa si Ngaawaan jàkk est-ce que alaaj Ibrahima Dia loolu la wax te Alaaji Ibrahima Dia bokkoon na ci ñoo àndoon ak maam Cheikh Anta sëñ Gaawaan bi ñuy ajali sëñ bi jaar 1927 28 waaw alaaj Ibrahima Dia moom nga wax na tey jii ne doomam seexam doomam soxna Assu jur sëñ Ablaye Dia muy sëta ala Ibrahima Dia koo kii la yàlla def maa moo defaraat jàkk yi comme ni ko waxee léegi nii te ko ne xamoon na ni njëkkoon nañ ko defar Cheikh Amar Gabon defar ko waaw jamono sëñ Mbàkke Su boo xam ne moom tali bi sëñ Mbàkke Su la mën nañ Cheikh Amar sëñ Saliou defar ko waaye tey jii nga xam ne maanaam mooy ñaari tabax yu jëkk mooy ñaari tabax yu jëkk yëpp tey jii bi ñu war inauguré nag tey jii Cheikhu Alaaji sëñ Gaawaan muy ala Ibrahima Dia sëtam moo ko yàlla defal tawfiix mu àggale lii yéene gi sit ba daa xoon dëkk maa ñaan yàlla maa mu dem ba nekk lu ñëpp yi xam mu nekk drapeau réew yi wa kullaha fi sirri wal i'laani hatta taswira alam al awtaani lu am na ci lu wér jàkka ji ku ne xam ne jumaa ji tey jii ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa la mu bëggoon ci jumaa ji Daaru Salaam ak xajmu bi ak maanaam dayoo bi ak taar bi ak maanaam lépp jamono ji moom àgg nañ ci lu wér loolu Sëriñ Tuubaa ko ñaanoon démb ci lu wér ñu fonk Daaru Salaam te li ki ko defar kenn la ci ñi Sëriñ Tuubaa defar seen maam muy lu yéeme loo xam ni la Masari waxoon ni man saa yu amee koo xam day gontu jëm Misra ngir maam di fa dem di def promenade man Daaru Salaam laa jëm man Masari yi est-ce que fa in gaada gaadin ila Misra raiha fa inni ila Daari Salaam la raiha kon xam ne ñoom xamoon nañ dëkk Sëriñ Tuubaa ne woon saa yoo Sëriñ Tuubaa waxoon nañ saa yoo ragalee benn naar Abdallah wax noonu saa yoo bëggee ragal mucc ci jamono ay mbiram ak ay nax-naxam demal Daaru Salaam baa nga dem Touba ala mi ila Daari Salaam wa Touba ida xifta min rabi samaani xutuba loolu na yàlla tey jii ne maam tey jii dëkk bi nekk jàkk joo xam jumaay joo xam tey jii ñëpp xam nañ ni Sëriñ Tuubaa xasida yi ni mu fonki Daaru Salaam saa yu tudde Touba teg Daaru Salaam lu ci bari sax Moussa Keetu wax na ni dañ ko laaj ne ko loo ngay jiite Daaru Salaam gi Touba muy taa yu ma taw sule ci ñoom ñaar muy njëkk a wuyu si moo tax baatum Daaru Salaam muy njëkk a wuyu si te gi ne yàlla defee tey maam jàkk ji mel ni jumaa ji mel ni tey yi ñëpp di ko bàyyi xel te jaan yeeg xaadir yeeg ñëpp xam ne lii moom liggéey la boo xam ni am na ku ko fonde waaye dëgg baatin Sëriñ Tuubaa la loolu kon day mel ne day gën a joxewaat Daaru Salaam dëgg waaye li am solo mooy li nga wax léegi mu àggee nag ci suuf Sëriñ Tuubaa c'est boobu mi nga xam ne ku ne xam ne soxna May Kubra fay gi yàlla fay Sëriñ Gaawaan Sëriñ Tuubaa day feññaat ci ubbital jumaa ji ak ki ko taxaw jamono ji monsieur boo di kilifa ak Sëriñ Ibrahima mi nga xam ne tey ji moo ko tabax dëgg la fay gi yàlla fay Sëriñ Tuubaa ci Sëriñ Gaawaan da ciy feeñaat tey jumaa yi toll nii nga ne tey kan moo ko yor liggéey bi kan moo ko tegoon xeer bi nga ne koo xam ni Sëriñ Tuubaa jur waajuram mu tudd soxna Maymuna Kubra mi dindi woon maanaam ñi ngi xool Sëriñ Tuubaa waaw ca gànnaar soxna may waxoon ne si daa liggéey Daaru Salaam ba ñëpp xam ne liggéey naa fi war ko Cheikh Moudou Mbaw sama dama maam Cheikh nettali ma ko te ji lii benn la ci firnde la ci dëgg la kon day mel ni que sa lekk fay gi yàlla fay Sëriñ Gaawaan gi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Gaawaan ni mu bëgg woon Sëriñ Tuubaa ak waa këram yi tey ji maanaam sëtu Sëriñ Tuubaa direct jiite Daaru Salaam jiite jumaa ji ñëpp di ko bàyyi xel loolu nekkul hasard déedéet du hasard dëkk la boo xam ko sa lekkaat mbooleem Sëriñ Tuubaa bi yëfi méttee mu ñëw Daaru Salaam daa sañ ki fii rek am lu ko neex bi amee lu ko métti ci géej gi sonn juróom-ñaari at ak nangami weer rek bi amaatee lu ko neex fii la kon dëkk boobu kon day mel ni bu amee victoire bu demee nii da nga xam ni yàlla ko fayee Sëriñ Tuubaa waaye fayee ko maam Cheikh Anta mi nga xam ni bi Sëriñ Tuubaa sañkee dëkk bi ak li ko yàlla wan Sëriñ Ceerno Gelangal nee na ma rasulun karimun baytana zaara ahmadu fii la woon nee na fii la ko yonte bi fekk ñoon ko leroog Touba Sëriñ Ceerno Gelangal moo ko wax kon dëkk boo xam ne Sëriñ Tuubaa da koo fonkoon yàlla def maanaam mu gis sallallahu alayhi wasallam gi fi leroog Touba maye ko pare mel mayewu ko dem géej naa lahu taala ruju'i min idaaya ila Daari Salaam lati tubu naa bi tëj diidi foofu tubu naa googu da ngay dégg ne projet faaw rek jàkk ji mënu woon a ñàkk am sëñ Cheikh dëgg la ndax rabbi stajib wala tukam
wal tukam min maana oytu la tubalati bi nga tubu naa ci Touba ay tub naa ci Daaru Salaam ñu bokk même weer bi boo xoolee kon ñoom ñaar seen liggéey benn lay doon ci lu wér waaye tey yàlla def nag maanaam tey jii jàkka ji jumaa ji mu àggee tey jii ak xaj bi ak ni mu mel ci wàllu taar macha allah suñu Tuubaa la waxoon tubu naa bi tëj jii di mu amaat tey jii yi fi jaar yëpp fa baax waaye kenn ku ne xam nañu bii nii daa gën a wane waat Sëñ Tuubaa dayoom ak ni mu fay Sëñ Gaawaan ci Daaru Salaam si biir mi nga xam ni daa soonoon jumaay Tuubaa lool wallaahi Mouhamadou Mamouna santal sa borom booba carrière ba la woon sabaxta sabaqan laa yarim wallahi raw nga say moroom maa saxiri taabii doon na nga Sidi Anta Ndiaye warita seroon wawilaay carrière ba yaa ngay saamandaay surtout doxaa fil jaamixi kooku bu yàlla fam tey ji dëkk mel nii soonoon jumaay Tuubaa ba yàlla fayal ko jumaay jii nii loolu ku liggéeyal yàlla fayal te yàlla du sànq jëfi ju koy liggéeyal sëñ Jili yaakaar wallaay macha allah wallaay yàlla fay nag bu wér a wér sëñ Modou Mamoun nga xam ni liggéey bi ñuy liggéey fii ak mboolem liggéey yu ñuy def ci Daaru Salaam ba tey adiye jooju nga xam ni bu ko daan dajale ba mu mat bu koy yóot Cheikh Mohamad Fadal boytu almet lañ ci daan dolli waaw bi mu fi jógee sëñ Modou Rokhaya nekk ci noonu ànd ak njaboot gi yëpp sëñ Amidoun kazalika naka noonu yaakaar naa ni sëñ As Gédé kazalika naka noonu bi mu fi jógee itam sëñ Abdou Khadir sëñ Jili ma ngoog moom it nekk ci noonu waaye tey jii ku nekk gis nga ni adiya googu sëñ Abo yóbbu na ko ci daanaka bis bu nekk million ndax bu nu xoolee li mu daaw bi 365 millions at mi 365 jours la loolu bis bu nekk million la kon loolu day feeñaat ci njàmbaaru Daaru Salaam njàmbaaru sëñ Modou Mamoun loolu law ba tey jii ci njabootam muy lu am solo ñuy waajal nag daa am ku baax ku ñu wax Codé Sall mii ci armeel yi waaw daa am ko fi ñëw bëgg dem ne ko dëkk bi dafa soppeekuwaat mu ne ko ki toog maam mu doon tibbal ñu doon toog. wallaay comme bu toogee. foo mu am soppeeku foo mu am soppeeku wallaay soppeeku boobu. te waajuram sëñ bi daa déggoon ci moom loolu junj nga léegi ñu ngi xool boobu nga xam ni. ba Cheikh Sidiye wane Cheikhul Khadim sunu yaakaar tey ëllëg ca gànnaar doomam bu jigéen. bu bind kaamil. sëñ bi loolu dafa des ci moom. dafa des ci moom ba bi mu ñibbisee. nekk njaareem. am yoon woo xam ne Cheikh Sidiye da daan yebal ay ndaw ñuy ñëw di siyaare sëñ bi ndawam yooyu bu ñu ñëwee dajeeg soxna Maymunatul Kubra di waajuru sëñ Abo mii bind kaamil ba koy yóot si sëñ bi waaye bi mu ñëwee rek sëñ bi da koo digal ni ko dama am ay gan defaral leen lu ñu xewloo mu toggal leen reer nga xam ni kaamil bi ak reer bi moom la indaaleel naar yi sëriñ bi bu naar yi santee bu baax a baax ba noppi di ko wax neexuñu togg wi mu woo soxna May daa deen leen Maymuna mii moom moo togg reer bii ngeen di wax waaye moo bind kaamil bi itam kon sëñ bi amee na ci mbégte moo xam ni yaakaar naa ni mbégte mu kawe la woon waaw ba tax na kon mbégte moomu faaw mu law ba ci njabootam moo indi lii kon muy bésu mbégte ñuy waaj bésu mbégte sëñ Cheikh bésu mbégte mu mag a mag bés boo xam ni jullit yëpp dañ cee war a sant yàlla ndax sëriñ bi muy ñëw fii benn néeg la ñu defaree Mbàkke yenu ko sëñ Mame Balla leeral na ko léegi di dox ba samp ko fii tey jii borom Daaru Salaam nekk tey yi ñu def fi jumaa joo xam ni ku ko xool wóor nañ la lu ëpp milliard dem na ci te kenn mës a dégg ñu takk rajo wala def communiqué ni dañuy liggéey jumaa Daaru Salaam joxe leen ci nanga mësul am yëgle ni dañ koy ubbi nag incha allah le 26 loolu kuy jullit ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ni cofeel am nga ko ci Cheikhul Khadim rek war nga fonk bés boobu xam ni bésu ndamal l'islam la bésu victoire la ci l'islam waaye ndamal Sénégal la itam ndax sëriñ bi bu dul woon maam Cheikh Anta mu des Gabon ndax ne woon na ni fii dafa féex ci moom dafa fi lay gën a mën a gën jaamu yàlla fi lay gën a mën a tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam Cheikh moo tax ba mu ñibbisi kon maam Cheikh ma tax ba mu ñibbisi bi mu ñëwee itam daa dee wàcc fii ci Daaru Salaam ñu fiy liggéey bu toll noonu war ko ubbi le 26 yaakaar naa ne kuy jullit rek war nga ñëw teewe si ko sëñ Cheikh. waaw kay jërëjëf sëñ Jili ci yokk loolu ñi nga xam ne sos nañ ko ci sëñ Touba ak ni mu taxaw woon dëkk bi ak ni mu fokkee woon dëkk bi Daaru Salaam ak Daaru Salaam
ak li ko fi suñu borom fayee damay wane ni jumaa ji nii moom fayu suñu borom gu ko faye gu mu fayee suñu Tuubaa la ndax suñu borom daan na ñaan suñu borom yombalal ko lépp ci Daaru Salaam yasir matalibi fii Daaru Salaam est-ce que wallaay dana fépp mën doon waaye rawatina Daaru Salaam est-ce que Daaru Salaam moom ci ak fi mu yokk fi mu toll ci yoonu murit moom jell na jamaa ju toll nii nekk ci pencum Daaru Salaam loolu moom ñaan goo xam ne suñu borom ñaanoon na ko suñu borom wuy suñ Tuubaa ñaanoon na ko suñu borom wuy si ko tey suñu borom dafa ñaanoon tamit këram yëpp nekk jàkka waccaxal bu yóoti kullaha masaajid loolu suñu mbir ko yaa naa fi man laa yasalu saajidam moo tax suñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana daana wax noonu suñ Tuubaa de moom musta wuute julli mbooloo wala ci jàkka wala musta ñàkk jullee fu dul jàkka daan ne moo xam guddi la moo xam bëccëg la moo xam day tàng moo xam day sedd ak nu jamono mel loolu la ko defam loolu li mu koy wane mooy kon loolu day yokka day wane fonk ngoo xam ne fonkoon na ko jàkka doon ñaan tamit suñu borom bëgg gi mu bëgg jàkka doon ñaan suñu borom may ko mu taxuk jàkka def ko mu taxuk jàkka loolu ñaan na ko suñu borom lii hab tala sumal masajid fii kulli fardin wax bi leen lii taa yàlla moo ñaan ma ngi lay ñaan taqoo ak jàkka loolu moo waral daanaka fépp fu mu dem rek comme ni ma ko waxoon ci tàmbali ba faaw jàkka lay nekk ci wañu loolu lay njëkk a def ci fa mu nekk noonu loolu fay gi nga ko fay suñu borom fay ji ci jàkka ji xam na ba muy wax Touba tamit ba mu sañcee Touba tamit loolu la waxoon wala dos bi tan fii jamaatan tuqim salawaatul xamsi ban yaa xakim moo tax bi Covid bi amee jàkka yëpp ba Kaaba ga sax Madina ak yëpp waaye Touba moom ndax xam nañ ñi ko wuutu xam nañ sëñ bi fa mu tolloon ci jàkka ak fa mu toll fa mu bëgg na mu bëggee woon jaamu yàlla rawatina jàkka moo tax ñu ne jumaa ji moom du tëj benn yoon moom loolu moom sëñ bi même Daaru Salaam sax àggoon nañ fa moom ci lu wér moom lu mel ne dañ doon julli ndax xam nañ tamit ki sañcoon dëkk bi ak lan moo tax mu sañc ko ngir jaamu yàlla ak yar moo tax daanaka fexe nañ moom Covid bi lu mu bëree bëri waxtu julli yëpp jël julli nañ ko loolu tamit ci fayu suñu borom fayee suñ Tuubaa ak liggéeyam ak yéena ju mu amoon ci tabaxal dëkk ñaari dëkk yi di Daaru Salaam ak Tuubaa waaye sëñ bi yemul ci sax di moom fonkal boobu ñoom waaye da doon digal mboolem ko aju ci moom nekk murit mu fonk jàkk loolu mooy waral daanaka murit yi nga gis kenn ku ci nekk di def bëggu sëñ bi ba fépp fu mu jaaroon ñu tabax fa jàkka ci lu wér xool suñu laa jë tawfeex ji ko suñu borom tawfeexal mu tabax jàkka ji nekkee Daaru Salaam te sëñ bi rëddal ko boppam ci tànk boppam nekkal fa boppam di fi jiite ba noppi tamit di fi nodd ak lépp mu koy def suñu borom bu la tawfeexalee nga bokk ci ñi taxawal jàkka jooju ba jàkka jooju Sénégal yëpp adduna sëpp rawatina woonu mburit ñëpp mu nekk seen ndam loolu sa tawfeex suñu borom la loo xam ne ñëpp amuñ ko ñëpp war a ñëw ci immigration ñëpp war a ñëw immigration moo tax loolu ñëpp lañ ñoo ci war a jàpp rawatina nag képp koo xam nekk nga taarif Daaru Salaam war a teew bis bi war cee def li nga mën ci luy taaral bis bi suñ Tuubaa daana ñaan suñu borom may ko ëpp koo xam ne bëgg na yoon aj Màkka muy taxook jàkka waaye na aratta fadla xajjin faltalaasimil jamaata kama xad noxe la daan na wax naan képp koo xam ne bëgg naa am ngëneelul aj Màkka de neel taxaw jàkka ji soo fekkee mënoo dem jàkka aj Màkka soo fekkee mënoo xam ne ngëneel li nekk ci def ko dafa bari lool boo tax sëñ bi daan na wax tamit naan képp koo xam ne nii am na soxla soo xam ne moo ko gàllankoor ba julli wut nee na soo julli du jariñu ci soxla sa du jariñu ci julli ga waaye képp koo xam ne julli moo ko gàllankoor ci soxla su ma waroon doxi nee na julli ga dana jariñu ci julli ga jariñu ci soxla sa suñu borom na ko tawfeexal loolu lépp ngir ngir soññu njaboot gi soññu taalibe yi ñu mën a fonkaat jàkka suñu jël daal suñu bi moom bu ñu ko mënee wax moom léppam jumaa jàkka la noonu la ci doon dox noonu la ci yore woon njaboot gi noonu la ci ñim rafaataloon ay dëkk yëpp mën cee tudd Maam Cheikh Anta ñoom ñëpp tamit noonu lañ ci taxawoon ndax taxawaay yooyu moo dem ba indi jumaa ji tey jii ñu war koo daloo le 26 incha allah ñu jullit ñëpp di ko waajal di ko war a ñëw loolu fonkeelu Sëñ Tuubaa la ak ñaan gum ñaanoon ci dëkk bi ak fonk gum fonkoon dëkk bi suñu baal nee na la tukki bi li muy yàgg yëpp lépp Daaru Salaam leen di waat wallaay ndax moom fàttewut lan moo taxoon mu soñ dëkk bi ndax suñu borom moo ko tànnaloon dëkk bi mu tabax fi moo ko tànnaloon suuf si mu tabax fi ñaari kër Touba ak Daaru Salaam ngir jaamu yàlla ak yar njaboot te boobu bi muy xalaat ñibbisi yi bi mu ubbee kaam yi wallaahu yatu ilaa Daaru Salaam la yem ca la yemoon mel ni kon suñu borom ba léegi mi ngi koy wan Daaru Salaam wallaay waaw xam na mbokk yi xam ngeen ni ñi ngi ci chantier yéen a ngi dégg waaye terewul jumaa ji moom xam leen ni bu soobee yàlla ajuma incha allah daan ko ubbi
ajjuma kon ñu ngi ciy woowaat ñëpp rek ci turu sëñ Abo Mouhamed di ci woo ñëpp waaye ci turu njabootu Alaaji Omar Dia yëpp Baye Omar fa mu nekk tey xolam sedd na ndax yi bokkoon na ci mbébétam yi lii bokkoon na ci njabootam yëpp itam mu yar leen ci loolu kon kaca booba di sëñ Mamor ñoom ñëpp daañu ànd ak sëñ Ablaye incha allah gàttandu nit ñi incha allah bés bi nga xam ni mooy ajuma ji nu jëm di le 26. waa kañ mbokk yi jërëjëf ñu dellu siwaat ba tey rek ci pàkk bu tedd bi di Daaru Salaam waajal ubbite jumaa ji nga xam ne ajuma tey ji bu dellu say incha allah ni ma ko doon waxee léegi rek sëñ Abo Mouhamed ibnu sëñ Mouhamadou Mamoun moom maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam di ci woo ñëpp rawaate na ñi mu bokkal Cheikhul Khadim umma islamique bi yëpp itam xam nañ ni bërëb bi seen bërëb la ni ko fadilatu Cheikh Mamadou Muntaxa doon waxee ci kori gi rek waxtaanam ci kori gi gis ngeen ni mu waxee leerale ni jullit yëpp muy tiijaan di xaadir di laayeen ba ci association islamique yi cofeel gi ñu am ci Cheikhul Khadim ba tax na mu ni sax buñ ñu tàllalee benn loxo ñun tàllal nañ leen ñaari loxo kàddu yooyu nag sëñ Abo nee na mi ngi koy feddali bu baax a baax di tàllal loxo ñëpp ñaari loxoom yëpp di ko tàllal ngir jullit yëpp ñëw ànd ak moom ci lii nga xam ne ndamal lislaam la Daaru Salaam la am waaye lislaam gépp ñoo bokk lii xam ngeen ni ba tey bokk na ci ndamal lislaam ñibbi si sëriñ bi mu ñibbi sa itam fii la tànn ñu gane leeg fii la tànn wàcc fi bagage yi ba fi ñu toll nii biir kër gi ay bagage su sëriñ baa ngi fi yoo xam ni yóbbaale woon na ko ci liggéeyam bu tedd bu màgg boobu ni ko sëñ Mambal doon leeral léegi kon sëñ Mambal kàddu yi ngay tëjee rek mooy soññe ci màggal gi ndax yaakaar naa ne bu nu ubbee jumaa ji àjjuma ñaareelu àjjuma ba cay topp xëy na jombul wala alxames ya mooy nekkaat màggal Daaru Salaam dëppoo ak le 8 ba le 9 incha allah. jërëjëf sëriñ Jili ñu ngi lay nuyu baax di la siyaara comme ni nga ko waxee léegi rek lépp day nekk mbégte ñeel islam waaye ñeel Sëriñ Tuubaa ñeel Daaru Salaam ndax Sëriñ Tuubaa bu fa moo bëggoon dem gi am lu mu doon wutali ci boroomam tabaaraka wa taala ñibbi si gër moo ñaan yàlla ne ko maa ngi lay ñaan nga def ma dellu Daaru Salaam dem ba jëfandikoo baatum nañ ma dégg gisee ak man siyaare ak man Daaru Salaam bi sami rujuu'i wa liqaa'i ila Daaru Salaam xam daa bëgg moom mi dajeeg moom rencontre bi nekk Daaru Salaam kon mbégte la moo xam ni moom du ko bëggoon kon si boom ci woo ñëpp nga xam bis boobu boo mu woon benn màggal du am dégg naa sa sëriñ si Cheikh Abdou Khadir sëñ Cheikh Moussa Abdou Khadir hafisahullahu taala mu ni bu dem gi amul bu ñib gis amu woon dem gi kenn du ko màggal kon mbégte ñibbi si mi moo war a màggal yëpp am kon Daaru Salaam da bay ci ay privilège am mooy makki màggal yi am jumaa ju makki jumaa yi ci wàllu sanc Sëriñ Tuubaa ni ko sancee waaye Sëriñ Gaawaan ni mu daan sonnee ci doomu aadama yi sonn gi Sëriñ Tuubaa ba ne ba muy ànd ak moom boobu xamul dox ma ànd ak moom si mi dafa li ko defal loolu mënut a ñàkk am bi su demee nii muy màggal goo xam ni Sëriñ Tuubaa wax na ni Sëriñ Gaawaan lu fa waaye dajee dagaan dajekkun boo fanaanee boo xëyee yàlla jégal say bàkkaar si ngur moonu baax yi mas naa wax ni benn waaye ne ko da ba nga tur waaye xam nañ ko ci Bawal bi nga ko fi dencee mu ne kii de comme doon saf sàcc raw na dadaa dugg dëkk suuf soo xam ni sëñ bi ko def mu nekk suuf su am sukkuun fa hablahu sukkuuna fa habli sukkuuna fii Daari Salaam kon dëkk boobu nga xam ni daan wax naan kun fa denc kenn la laaj dara kenn la laaj waaye fi ma koy jeexee mooy kon màggal gu sëñ boo koy woote la 9 ba la 8 incha allah taala xam ne juróom fan yëpp njàng alxuraan la sëñ boo daa fonk jàkk ndax maam moo doon jàkk mu Sëriñ Tuubaa ne yàlla moo ko may jumaa yi Sëriñ Tuubaa ne ma yàlla may alxuraan noonu la mayee jumaa yi yàlla moom la ma mayee ñiy waaraatee xam am lu leer ci xam-xam di wax ay fatwa wa bii raqi kulla muftin kulla faqihin mufti ak fa muy waxee malaka ni Qur'an déedéet waaw kon malaka ni maaliku kulli jaami waaw kulli masjidi waaw yàlla moom loo mboolem jumaa yi ak jàkka yi comme moo la tey ji suñu bu daal di jël initiative jàkka ji bëgg koo ubbi pare jumaa ji pare dox jëm ci màggal gi xam Sëriñ Tuubaa moom bu jàkka teewee daneen teew jàkka la war a jiital dëgg la moo jiitu moo la sëñ bi daal di jiital dégg njàngaleenu maamam jiital jumaa ji pare xëyee teg ci màggal gi nga xam ne moo tax jumaa yi am nag moom du woon màggal googu noonu benn jumaa taxawaay am solo fi ñu jeexalee mu El Hadj Omar mii jur Sëriñ Ablaye
bëgg si biir ba jeex tàkk ci moom. wallaay si biir moom dong la xamoon. moo tax ma ni bég na tey. yàlla def maanaam woo juru ki ko tabax it. baayam mu El Hadj Ibrahima ja bëgg si ngaan ba jeex tàkk. te loolu li firndeel loolu Soxna Maguette Ndiaye mi jur soon ëssu. so Ousmane Ndiaye jur ko. moom Soxna Maguette. te Ousmane demoon xumaag. te waaju baax wayoon Soxna Maguette. te xam ngeen ni Soxna Maguette Ndiaye jëfam na saxul. ci maam Ibrahima Dia. te am na seere yàlla. loolu la yàlla liggéeyal ci yàlla fayee Soxna ëssu. ak maam Omar. seen doom liggéey jumaay ji nga xam ne mboolem jumaay fi nekkoon. da koo boole. indiwaat leneen lu bokk ak yooyu yëpp day firnde rek suñu tubaab mbiram. kanam la jumaay jumul ginnaaw waaye li gën a neexati mooy. ci ko initié taxawu liggéey ba mu àgg macha allah. sa suñu tubaab boo xam ne ku ne xam na ni. kenn xam na li muy def moom see boobu. kon yàlla na yàggal ko wéral ko lool. àggale yéen ko màggal gi moo ngi ci woo ñëpp incha allah daara yi. nam daan woote daara Sénégal yëpp moo ngi woote waat incha allah taala bu ñu ubbi jumaa ji rek bu ñu xëyee rek samedi bi incha allah moom wax na ko te boo nee ne la woon set incha allah ma woote màggal gi kon loolu ñu ngi koy wax ñëpp isaari ñëpp sëñ Cheikh Mbacke mi ñu si seqaloon jotaay bi moo jërëm nag imaam jamono ñu ngi koy siyaare baax a baax ak siyaare mboolem suñu saam sa ngede mi nga xam ni sa ngede monsieur Assowalo moo jëlee suñu commission culturelle bi taxaw jàmbaar lool ñu ngi koy sant di ko siyaare si waaye suñu jël yow nga xam ne kasalegaat sa sëriñ de Daaru Salaam Seydou Khadir ma doon ubbi njàngu kaamil mi daaw suñu Cheikh moo ñëw daaw kon day mel ne yow moom bis la yow tamit ñoo ngi sant baax gi neen taxawaay mi ngi taxaw sëy boo di jàpp Daaru Salaam di àggale maanaam message bi baax a baax dañ yàlla taxaw sàmm la raggab Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon xam naa du ñu taxaw fenn lu dul rek ndax waxtu wi moo ñu xaw a njët sëñ Assane Diouf oustaz Assane Diouf loo dégg ci wax waa kay jërëjëf sëñ Jili yaakaar naa ne waxtaan wi moom ferenklaayu na ba noppi xanaa di nuyu sëñ Abo rek di ko ñaanal yàlla defal ko tawféex gën koo defal tawféex ak i ndam ci ndam lu rëy lii di ndamul lislaam di ndamul yoonu murit di la nuyu baax di la ziyaare di nuyu sëñ Balla waxtaan wi am na solo lool tege na ci xam-xam ak gëstu bu baax a baax ak sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moom la seqaloon jotaay bi waxtaan wi moom xam naa am na ay leçon yu bare bari yuñ ci mën a jàngate leçon bi ñu ci mën a jàngate mooy Daaru Salaam day këru gàddaay te xam ne boo ko dee méngale da nga koy méngale ak Madinatu Munawwara bi nga xam ne sëriñ bi sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga xatoon na Màkka lool ngir ay sabab waaye ba mu demee Madinatu Munawwara la am la mu bëgg waaye day mel ni bii dëkk itam di Daaru Salaam mënees na ko tuddee Madinatu Munawwara te loolu sax mu ngi ci mbindum sëriñ bi defal ma sama dëkk bi Daaru Salaam ak Touba mu mel ni Madinatu Munawwara waa kal Madina am nga noonu kon loolu luñ ci mën a jàngate la bi mu fi ñëwee itam la am lam bëgg lépp ci wàllum lam bëggoon ci wàllum ragal yàlla ci jaamu yàlla ci topp yonent sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko amee moom ci boppam mu ko daan defal boppam ma ndax dëkk boo xam ne dañ ne sëñ Touba doon na fi noddu yaakaar naa ne boo ko dee wër ndax am na yaakaar naa bu dee am na it bëriwut doon na fi sikkar di sikkar nii ñuy sikkare loolu tam yaakaar naa fii rek lay doon jiite fi ba noppi wane fi kon nan lañ war a nekkee am na beneen sew-sew bu ci nekk boo xam ne jàpp naa ne sëñ bi mu fi ñëw day mel ne ay 33 ans yooyu la am nga xam ne bariwut at yu néew la am ndax loolu tam boobu mel na ni bu doon ku toll ci digg dooleem yi muy yar itam comme am na jot ga am na kon lam fi def Cheikh Rafal dégg naa daana wax ne ku am dara ci yoon wi dem nga Daaru Salaam wala ñu demal la fa képp ku am ab cër ci yoon wi dem nga Daaru Salaam wala ñu demal la fa ndax comme niñ ko waxee jóge Mbàkke fee ñu Mbàkke Bawal daal di ñëw nag sañ ci dëkkum boo xam ne nii dafa bokk ci tudde ko kër yàlla Daaru Salaam Touba nga xam ne nee na wut si wu fi dara lu jaamu yàlla kese ak topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbindam itam da ngay gis ne kon da ngay dem ci mbindam rabbi biha minal wara maa laa yuad yaa xayra man rabba wa xayra man waad kon yàlla na nga yar ci Daaru Salaam ñu baree bari ci ay nit ñoo xam ne kenn mënu leen a lim tabax fi itam société bu jëkk ci wàllum société l'islam bu jëkk ci moom nga xam ne tabax na leen fi defar leen fi bañ defaru naka noonu Touba mu tabax leen bañ tabaxu nga xam ne biñ ko yóbboo ci géej gi itam teewul rek mu xam ne bàyyi na fi ñoo xam ne tey mën nañu àggal mission bi ndax Touba sëñ Touba day mel ni dafa buñ doon dañu dafa nax tubaab yi ndax xam nga ñoom dañ ko yóbbu jàpp ne jëmm ji dem na
jàpp ne jëmm ji dem na fekk système bi nga xam ne ci la doon yare mi ngi fi ndax inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadim wala muhayn mushahidu kon bi ko tubaab yóbbu dañoo foogoon ne yóbbu nañ sëriñ bi waaye sëñ bi dem na waaye nekk na fi ndax nekk na fi ci maam Cheikh Anta waaw ci ñi mu fi bàyyi maam Cheikh Anta bokk ci taxaw ci xawaay yu bare ba nga xam ne tey ji yoonu murit damay wax ne bi sëñ bi demee 1927 ba tey ji yarindi woowu wi moo fi des di yëkkatiku rek di dem ndam yi di gën di bari jàkk yi di gën di bari foo dem fekk ne ñii ñi ngi dem te kenn mën leen dara daayira di gën a bari di ay nit ñu mat sëkk ndax Sëñ Tuubaa dafa tarkis rek ci nit doomi aadama xam ne nit mooy lépp ba nit ñuy tabax ak def yëf mu tabax nit kooku nag mooy dundal suuf te it moo fi indi liñ bëgg c'est ñuy sargal ñëpp di fàttaliwaat rek màggal Daaru Salaam diggante 8 ak le 9 juin insha allahu taala di leen sant bu baax a baax di jéggulu nag jërëjëf sëñ Assane jërëjëf kontaan nañ lool ni mu tënkee waxtaan wi mu am solo lool njëriñ yin ci mën a ak jàng yim ci def am solo lool oustaz sëñ Assane Diouf ñu ngi ñaan sunu borom yokk leen te musal leen bu baax a baax yàggal leen fi daanu amaat yeneen jataay incha allah rawaateen buñ ne suba la alxames ji ñu jëm ci guddi ak bésu ajuma bi xam ngeen ni 9h rek mise en place ndax cérémonie officielle day am lu jiitu nag ñu tàbbi ci biir jumaa ji nag daal di koy daloo xanaa balaa ñuy tàggatoo rek fàttali leen xew-xew yi nga xam ne demal nañ ko sëñ Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir ni mu ko baaxoo defee ngan gi muy def sow mi ngi war a tàmbale incha allah le 20 kër Assane Diop ca Mbaaw fa lay nekk ñi ngi koy fàttali ñëpp sëñ Assane Diop Romano man moom laa koy tuddee sëñ Cheikh Mansour Diouf bés bi nga xam ni da koy def at mu nekk bésu cant yi muy def ca Yoof le 2 ak le 3 la le 2 mooy journée Mame Cheikh Ibrahima Fall bi le 3 di bés bi nga xam ni mooy bésu sant sëriñ bi di ko def ci ndigalu sëriñ Fallou moom sëñ Chouaïbou ak ndigalu ki nga xam ni moo fi nekkal Cheikhul Khadim di Cheikh Mouhamadou Mountakha ndogal jëng ñoom it bés bi nga xam ni at mu nekk ñu def ko incha allah dibéer bii ñu jëm lay doon muy war a dëppook le 21 kon yooyu lañ fi bëggoon jàllale ci ay yëgle li ci des mooy xanaa santaat rek ni ko baaxoo defee saa su nekk ñi nga xam ni dañuy topp émission bi waaye yàlla baaxee boole ñoom itam ñu wan nu ak yëg di ñu teral saa su nekk di ci jiital soxna Mominatou Kébé ba Alaaji Babacar Kébé Ndiouga nga xam ne këram laa xëyee ñëw def si fii émission bi ak borom këram ki nga xam ne mooy sëñ Ablaye Tege mu sëñ Saliou Mbacke ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax kazaalika naka noonu xaadimul Quraan Alaaji Ablaye Dia ni ma koy waxee àjjuma bu nekk taxawaayam ci alxuraan rek doyoon na bu ci boolewaatee lii nag moom daal nan ko doolee ñaanal rek waaw Alaaji Ablaye nan ko doolee ñaanal bu baax a baax mook doomu ndeyam sëñ Moustapha Ndiaye di leen ndokkeel ci bët ki démb rek xew-xew bi nga xam ni dafa gën a rataxalaatal seen diggante mu gën a rafetati Alaaji Moustapha yëkkati doomam bàyyi la ko Alaaji Ablaye mu taxaw ci taxawaay boo xam mujj gi sax mu ne ko sama njaboot yëpp laa la jébal muy ànd bu am solo ànd bu rafet te lépp nag diine tënk ga lu sëñ Ablaye di def Moustapha danaan ko dooma ci mën lu Ablaye di def itam lu sëñ Moustapha def itam sëñ Ablaye danaan ko dooma ci mën ñoom seen ànd boobu moo waral sëñ Pape Malick Sy tuddee woon leen les jumeaux non déclarés waaw ay seex lañu kon ñu ngi leen di ziare bu baax a baax waaye di ziare itam tey ndokkeel bu baax itam Serigne Seck C3S moom it taxawaayam ci alxuraanul karim sëñ Seck xaadimul xuraan ñu ngi koy ziare di ko ndokkeel di ko ñaanal bu baax a baax moom it di ziare di ndokkeel itam di ñaanal sëñ Pape Mor Lissa Ndiaye. xew-xew bi dafa ma ni neel Ablaye yenn gan yi daanu mën a ñëw nekk Mbàkke ndax lu ñu defal Daaru Salaam Mbàkke lañ ko defal ndax sëñ bi Mbàkke la jógee ñëw sanc Daaru Salaam kon nee na gan yi sëñ Ablaye bu mu ko ci yërëm te nag nee na buteelu ndox sax bëggul sëñ Ablaye dugal ko këram kon nga xam ni ñoom ñëpp dañ ci am yéene ñoom sëñ Pape Fall ami boutique ñoom sëñ Modou Fall waa kër Baye Ndama Fall yi sëñ Mahmoudan seen mag sëñ Modou ñoom ñëpp am ci yéene ñoom sëñ Baara Gueye ñoom ñëpp rek sëñ Ablaye bu ñu doon lim ñi mu wëlëral teel ak ñi nga xam ni ay nitam lañu duñ fi jógee waaye ñoom ñëpp seen ay carte invitation dana yegg ba ci ñoom ñëpp ñu xam ni bés bi daal seen bés la fàttewuñu sëñ Amadou Diagne Fojeka ak mbooleem ñi nga xam ne Baye Souley Diagne kazalika nako noonu ak mbooleem ñi nga xam ne ajuma ju nekk dañuy topp émission bi di ci ànd ak ñun waaye fàttewuñu nag itam ki nga xam ni moom it wàllu sonorisation bi taxaw na ci fii bu baax a baax incha allah di sunu directeur télévision Sidi Mokhtar Alaaji Ndiaga Ndour
moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziar di feddaliwaat taxawaayam bi nga xam ne war na ko am ci bés bi. taxawaay boobu nag mooy taxawaayu directeur programme Boubacar mooy taxawaayu sama seexu Màkka mooy taxawaayu itam sunu directeur général Birane mooy taxawaayu itam président Youssou Ndour xam ngeen ni mu taxawee ci Touba noonu la taxawee ci Daaru Salaam moom it ñu ngi koy ziar di ko xamal ni itam xew-xew bi xew-xewam la di santaat bu baax sëñ Mor Talla Samb mi nga xam ni moo nekkal kër gi fii ci Touba ànd kaak nag sëñ Mbacke Fall di genn wàllam liggéeyal leen liggéey bu rafeti nii incha allah ngeen gis image yi ni nga xam ne noonu lañ ko wanee suñu kéemtalaay kàttan des na nag yeneen image yoo xam ne daa ngeen koy gisaat bu soobee yàlla fileeg àjjuma ji nga xam ni moom la ñuy ubbee jumaa ji wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu zidni ya fataahu kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xawmi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم